Grande mosquée Outiawan, 1904, le conseil de Hadj Malick a été inauguré. 1904, si vous avez dit que je suis un trône de la terre, je suis un trône de la terre. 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 Denk liguey bi ben architecte bu ñuy wax Cheikh Ngom. Cheikh Ngom mo dessiné immeuble BCAO bi mom lañ ko denkon mu andon ci ak ben ingénieur bu ñuy wax Mohamedou Mansour Gueye koku di Sambay donc lolo mo bolé ci liguey bi dama nek tout tank di and ak mom di ñew fi ci liguey bi di jang ci école polytechnique muy jaar di ma jël ci ñu ñew di muy saytu liguey bi ba tay yalla def mo war ko wootu ci lolu wara saytu li. Nous avons gërëm bu baaxa baax nak Serigne Babacar Sy Mansour sunu baye Khalifatul Am Djuma ji terrain bi 27000 m2 ci 27000 m2 dafa am patch bo xamné mom lañ ci tabax mo ngi gis sama ginaaw ni ñu wax surface bâtie ak lo xamé né fi ñu taxaw ni tamit fu ñuy jullé la bok ci les prières la ñu koy wax esplanade donc 10000 m2 lañ tabax li ci dess ci biti la nek ci biti lañu am yenn locaux techniques yi manam fuñuy dëñ ci groupe électrogène fuñuy dëñ ci climatiseur yi ak yoyu ak esplanade bi nga xamné ci lañ wara julli ci esplanade bi nak mo tambalé ci mom dañ ci fass yéné installer ay parasol comme yu nekk ci masjidou nabi à médine d'ailleurs ci djuma ji gën japp rek né lépp luñ fi def suñu référence masjidou nabi la moy djuma yi médine diëm nañ lulu am fofu ñu indi ko fi. Ici, on a l'entrée principale de la mosquée. Vous avez deux portiques d'entrée. Comme vous le voyez, on a couler les gens qui ont fait rien. Les camions, comme vous le voyez, comme grue, nous prévoir que pour éléguer, ils peuvent faire pour faire une intervention. Il y a une centrale de traitement d'air qui est sur la terrasse. Grue m'a fait, grue m'a fait voir. Donc, l'esplanade, si nous avons tout, il y a un revêtement marbre. Marbre est ici. Espagne lañ ko jëndé mu ngi fi donc buñu paré fi yépp dañ koy def marbre fi la parasol yi nek parasol yi 18 mètres par 18 mètres la et donc ci sen digënté parasol day ubé ko ko teju automatiquement bu ngelaw li ëppé day teju bu commencé taw ak yépp mom moy ubé ko teju automatiquement bu ndox mi ñëwé amna fu ngoy évacuer parasol yi ñu fi def moy am tamit masjidou nabi feulé donc c'est prévu que esplanade bi camion mën fi jaar camion d'entretien camion pompier. C'est pourquoi nous avons fait l'entrée monumentale. Ici, l'imam est venu, il peut y aller. Il est ici. Ici, nous avons deux parties. La partie qui est là, si vous voyez, il faut que nous avons l'imam. Madame, l'imam est venu, ici, il y a un bout, il avec son empreinte, ce qui est là. Et si vous voyez, vous voyez, il y a une salle. La salle, vous savez, il y a des... nanu kayu café yenn ki yu soxol ndawé ni yoy dina fam mu am tamit ben bibliothèque am
ak fo xamné fi mëna fa yéssal ñapam benen côté ba en symétrie c'est une zone médicalisée manam djuma ji dé am aljuma bu jot dé am ben médecin urgentiste bu fi nek dé am équipe sapeur pompier bu fi nek ñom fofu moy sen place pour que ñi nga xamné dañu am malaise wala dara ñu mëne len assister bala dara xew donc dina ci am défibrillateur ak yenn dal bagage yi nga xamné légui sax dans le monde lolou dañ koy demander lolou dina fi am quelqu'un qui a un arrêt cardiaque dinañ le mëna jox les premiers soins té dina fa am ño xamné chaque fois bu manifestation amé ñom fofu moy sen place di ngeen di gissé alkati ci bité ak yoy non lay amé docteur ak sapeur pompier yo xamné événement bu jot aljuma bu jot dañuy ñew téwé ci julli gi djuma ji légui dafa am partie bo xamné moy bi fi nékkone mom lañu tuddé ñun salle de prière principale moy fi li fi samam défone légui nak ñu yok ci lo xamné moy li nekk sama côté ni ñukoy wax djuma wu goor ñi extension la parce que duñu xacc ci biir djuma ji ñu outal len benen partie bo xamné ci lañuy nekk ak fo xamné ci gannaaw dinañ ko gis tout à l'heure djuma wu jigen ñi la boko xolé vue aérienne djuma ji c'est symétrique donc côté bi moy goor ñi côté bele moy jigen ñi amna nak séparation bu ndugé ci biir dina len mëna won ben bu ci nek lan donc amna salle de prière principale extension homme extension femme ak djuma Seydi Hadj Malick bima len waxone mu nga fa lolou moy les salles de prière li ci dess toilette yi la mo nek fele ci fond ba toilette itam digel biñ joxone moy ñu sul ko donc ñu jël ay toilette def jël ay salle de classe tek ci kom pour que ay salle de classe salle yi nak mën nañ ko salle polyvalente lañ ko tuddé parce que mën nañ nek pour jang mën nek pour ay réception ndaw et cetera mën nañ ko utiliser lénen luddul jang mais dal am nañ ci place bo xamné bayi nañ ko fi di ngeen ko gis tout à l'heure pour lolu xam nga djuma ji dañ ko né dañ ñu né da ngeen di bayyi fi li bo xolé ci gannaaw na le di nga fa gis poteau yo xamné dañ bleu kon di nga xamné ki fi la néwon ñu né ñu da ngay bayyi fi ba paré di liggéey xam nga lolu mën na indi bu doon lo xamé né le terrain bu ni la dara néwu fa nga jël sa feuille di dessiner lolu kon wéssu won nañ fi wayé bu laal li del laal li lo xamul lactel lolo tax dañuy concevoir dem ñu valider ko bu ñu ñëwé ñu né dañuy bëgg dindi li def fi li lolu moy la principale contrainte de conception ak d'exécution minaré principal bi comme ni ma leen ko waxé mom 82 mètres la moy bi fi nékkone mom sama mam abdou moko fixé hauteur bobu parce que ci plan bu jëk ba minaré bi 87 mètres la won biñ ko woné mu laccé sororu touba bi ñaata mètres la ñu né ko 85 mu ne wañi len bi manako mam bir mi du ay mètre yoy yok ak wañi ay étage la mu ne dedet moulay defal len ma non manako pour lan mu ne mbir mi du concours on dañu mujjé reprendre la conception bi parce que mënuñu ko yok non da di koy defaral lim bëgg nak mom lañ fi defoon sama bay bi mu ñëwé mu ne nañ yem fi sama am yemon redd bi bu len ko djéggi sorot bi bu len ko wéssu sorot bi 6 mètres par jour lañ ko coulé kon xam nga buma nekké 82 mètres bu pour ma yegg 100 mètres ñett fan la kon man buñ ma bayiwon rek man ma saran dem ñett fan la ci dol rek def ko 100 mètres ñu né ma yemal fi du dégg ndigal lool na daal yem fofu yenen ñaari soror yi moy bu goor ñi moy bi benen bu jigen bi moy symétrique ba bot mo ngoy sen nalé ben bu ci nek 56 mètres la wa bi moy principal yenen ñu waccé ko mais ñepp ño bokk forme ño bokk conception ba lañuy dugg ñi ngeen gis ni moy li moy mom lañ préparer ni donc menuiserie bi yep mom lañ koy def li ci changer rek moy ci digg bi ni dootu ñu def dessin bi dañ ci def les 99 noms de Dieu bunta ak parenter ñu wër juma ji yep buñu duggé di nga gis décoration bi ci plafond bi mok bi nek ci mur bi mok bi nek ci ki bi ñoyam donc charte graphique bi ci juma ji ñetti couleur nga am droit utiliser lu wex lu vert ak lu doré du sa xam xamu bop du sa ñetti couleur lañ la may bo xolé juma ji ñetti couleur yo rek fi am da ngay day wex ba mu verte ba mu doré donc charte graphique bobu li ni li tax ñu def ko di
ci bu naaj bi tapé fi motif bi nek ci vitrage bi bu refléter au sol mok bi nek ci plafond bi ñoy bok na bu durun nayratun nayratun yuqirrul ayna khidnun ci liguey bi gros œuvre ben entreprise sénégalaise la CDE bu ñep xam partie décoration bi ben entreprise turque la bu ñuy wax Kavis Yapi ñom ñu ngi fi di ngeen ñom ngay gis ni ñu yegg ci kaw ñom ñoy def li lepp comme ni ma la wax rek fi amu fi lo xamne lu soti la motax ñom dañu indi sen équipe de conception fofu parce que ñun ni ñu défé di tégg ñom tam non lañ ko défé lepp lu ñuy def fi dañ koy xalat yobbu ko ci kilifa gi ba ñu am ci ndigal ñu do ko wëyele ba ci décoration amu ci lenn lo xamne li validé wuñu ko avant fi moy entrée juma homme plafond bi c'est à 11 mètres motax gis nga buntu bi dafa dem ba ci kaw ñaari buntu la ben ci kanam ben ci ginnaw bi ci kanam ni vitrage la ba ci kaw ba ci ginnaw musharabier moy am genre gris yoy mom lañuy def ci ginnaw allée bi 10 mètres la fi ba fi 10 mètres donc entrée bi entrée 10 mètres donc li ñu nek ni li moy juma wu goor ñi extension homme juma bu jëk bi fi la yémon di ngeen gis photo yi ni mu aligné ni def ben genre rond moy rond bi nekkon ci kaw di nga ko gis mo nekkat ni mom moko top donc photo yi moy yi fi nekkon yen yi renforcer nañ ko yen yi ñu déplacer ko mais fondation yi fi nekkon yépp ñu nga fa bay wa biñ ko xolé lolu mag yi ligéyoon dafa melni mo gënalona taxaw ñun li ñuy def motax ñu bayiko fi jël suñuy poto tek ci kawam donc ñun liñ ci yok moy patch bi ñu nek moy li boko xolé amna li ingénieur yi di wax joint de dilatation parce que bâtiment bi ak bâtiment bi bokku ñu donc ñom ñaar duñu and da ngi leen di bayyi pour que ñu mëna noy parce que béton bi ak béton bolé bokku ñu at donc motax bokay wër di nga gis né fep amna joint de dilatation di nga gis ne ñaari bâtiment yi andul amna nak nuñ ko defé ba nga xamné ndox mi du joggé ci kaw di jaar de bu tawé ndox mi du mëna jaar bu yott ci suuf ki moy juma ji nga xamné 1904 le ko Seydou Hadj Malick defone juma ji boko xolé mur yi ay banco lañ ko defewon manam ban la ak ay tuile nodukaay bi mo taxawon mo nek na lé yeen koy gis ma nga fa batay bo démé sax mom gis nga né boko xolé di nga gis né banco bi mo nek ci kaw li ngay gis mu wéx na lé yépp banco la légui nak ki itam comme nima len waxé rek ci ndigal yi la bok dañ ko fi warona bayyi maintenant nak pour mu bok ak li ñuy def ni motax zone bi yépp ñu tuddé ko mosquée Seydou Hadj Malick ñu jël fi def fi coupole bo xamné 30 mètres de diamètre la bo xolé nit ñëlé fa ñuy dox di nga gis di nga am idée wu lan moy 30 mètres moy mom fi mu joggé ba ci kaw lolu 15 mètres la fi ba fi moy 30 mètres d'accord lolu lañu prévoir ci esplanade maintenant juma ji banco bi dañ ko ñu def ko sandwich jël béton daldi ko koy toftalé ño ñaari voile de béton ben ci biti pour que mu protéger ko pour que mu nek lo xamné ëlëk ci bir do ko bu mu wax mu daanu wala dara wala muy indi tolof lenn lañ fi dindi moy buntu yi ak parenter yi bayyi fi charpente bi gis ngeen ko ni moy bant yi dañ ko lema sa plastique pour que ci liguey bi biñuy coffrer di couler mu baña yaq buñu paré tuile yi téggi won nañ ko dugal ko ci conteneur xawma ban la ci xeyna beulé la buñu paré dañ koy téggi wat raxas ko bam set ñu délo wat ci tuile yi mu mel ni ko Seydou Hadj Malick defaron inshallah lolu lañ ci djublu pied bi nak li mom xeyna lu xawa yéme la moy pied bi parce que bo xolé buñuy supporter coupole bi dafa am nombre de poteaux ñuy def biñu défaré poteau pied garbu mang bi dañ ko déji yobbu ko ci buntu ba feulé mais biñu défaré poteau yi mo am ben bo xamné day tomber ci buntu bi ñu né ah nañu tourner ñu def rotation yalla def biñu défé rotation pied bi tomber fi garbu mang bi nékkon reine bi xam nga mango dafa am reine principale biñu wax le pivot parce que day am reine bo xamné ci reine bobu lénen ni joggé fi pivot bi nékkon exactement fofu le pied bi tomber motax na ñu bëgg ko mandargal
ñi nga xamné da nañ fi ñëw di fi fekk garab geeng mbar mi juma jangé ni garab bi ñu neul fi la néwon wa garab mango gi itam Seydi Hadj Malick radhiyallahu ta'ala moko fi jiwon moko fi jëmbatoon mo taxone ñu jëm ko sam amna jamono sax mané won goor gi mën nañu fexé bayiko fi tabax wër ko mune dedet li ci war rek neen ko def parce que mënon nañ ko tabax wër ko ay ko mom nek ci biir mune dedet ni ci motax ñu dindi ko mais famu newon day am pied bobu ngay gis mokay mandat dal japp naane dal war nañ ko différencier ak yenen maintenant nak naka lañ koy defé day verte day foncé mom dina ci xalat après bu ci amé gis ñu yobbu ko ci goor gi won ko ne ko ñun li mo ci suñu xalat comme ni ñu def ci lepp rek luñu fi xalat rek buñu démé ba gis pexé dañuy dem ci mom rek da nako li ak li lañ gis fi moy juma wu jigen ni wa te légui ci digënté bi ni xam nga nak ci sharia jigen ni fuñuy julé ak goor ni waru ñoo gisé donc bo jëlé ni ba poto beulé mu jadd dem ni topat reddu juma ji xam nga bo xolé ci kaw di nga fi fu juma ji yémon donc lolu ba seuss ci parenthèse yele ngay gis li yeb ba ci minaré bi juma wu jigen ñi la donc juma won na len sank entrée wu goor ñi entrée wu jigen ñi mo nek ni même chose monumental 10 mètres yeb maintenant jigen ñi couloir bi ci biti ñom fa lañuy jaar mën nañ jaar fofu pour dem ci toilette yi buñu duggé ci minaré bi mën nañ wacc escalier dem ci toilette dinañu bayyi ay toilette pour personne à mobilité réduite ci kaw li dess ñeneen ñep daal di wacc dem ci souf wa fi ni dañ ci def ben rideau bo xamné 2 mètres 20 la du vert sablé manam bo togué fi do gis ci tok na le mëno ko gis mëno ko xamé mëno xam sax ndax dafa mbeul fo wala dafa robbu maintenant nak dinañ ci bolé ay écran pour que ñu mëna suivre khutba wu imam etc mais yoyu xam nga légui lolu technologie bi mayena lo xamné xeyna limay wax ni sax sumay dom ak sumay set bu ñëw dinañ mëna def lu ko wessu fu mais dal fo mëna tollu ci juma ji rek ñun japp nañ ni fo mëna tollu ci aduna bi won nga mëna suivre khutba wu rawati la ñu ko mëna def signal ñu bu ko amerique yobbu ko fenen لعل العمر مني ودين العين أقبح كل دين موعود مالك لا إله يا إلهي يا إلهي juma ji dañ koy climatiser bo waxé lol nak di jëk am comme raison moy il faut que nga mëna fay courant bi wa climatisation keur ñu bari xamna ñaata lay diké wa buñ né dañuy climatiser juma té yaakar talibé yu melni man ci sen sarax pour ñu fay courant bi koku du dem wa parce que sama compagnie gi mom ñun bari nañ fi bari way bo xamné suñu wax mo gëna bari suñu jëf motax biñuy concevoir juma ji ñi ko xalaatone boole ci liñuy wax centrale solaire manam fo xamé né fi dañuy défar courant jaay ko sénélec buñ ñëwé ba fi sénélec délo ñu courant bobu comme juma ji aljuma ba aljuma la kon bo xolé amnañu centrale solaire bo xamné 10 mégawatt la amnañ terrain bi 50 hectares la commencé lañ ko aménager inshallah dinañu installer solaire bi amnañ ko wara defal ak yépp xam nga amna ben bouche de soufflage yang koy gis ci kaw na le yi bën yoyu ngeen gis fofu la climatiseur yi jaar moy nek ni donc bo xolé ñom fañu nek fañu ubbi nonu amna ben trap amna ay gène li ni ay gène ño nek ci biir donc néna la amnañu 3 centrales au glacé ndox bu sedd bi moy ñew jaar ci ay machine yu wax centrale de traitement d'air ñu souffler air bi fi moy gis nga bouche bele amna benn buñ ci tek comme échantillon lolu moy bouche de soufflage gis nga ci kaw bunti amna genre climatiseur bele yang koy gis koku rideau d'air la tudde buntu bu nek da kay am bo xolé buntu yeb amna ko
parce que xam nga comme da ngay climatiser fi te tiaw nak dafa baxo tank donc fi boy climatiser da ni fi 24 degrés la te ci biti nek donc air li nga climatiser boko amul pexé nit ñi te comme juma mom gaay dañu indiscipliné comme man kene ku nek heure bu la nexé ñew boko tejeñ buñu ubi di tej du ubi di tej donc bu yagge la ngay climatiser du wax motax légui fi ni dañuy def ben rideau bo xamné day génné air moy téré air froid bi mu génn moy téré air chaud bi mu dugg donc dafa melni buntu la rek motax ñu tuddé ko rideau mais rideau la bo xamné yow bo ñëw da ngay jaar di nga yegg na mulew fouf sa kaw waye da ngay jaar dem c'est ce rideau d'air qui va procéder moy kay ba légui rideau d'air yi buntu yépp yi ngay gis ni buntu juma ji yépp dañ koy télé gérer manam amna bouton bo xamné boko bëssé buntu yépp ubé ko boko bëssé buntu yépp teju amul kuy ñew ñu naan baye diw mo yor ci abidjan dem len sét ko kërëm ak nangam dédé fi ci kanam ni dina len ko joxogn dañuy am centrale de commande pour toute la mosquée manam lampe yi ñokoy ta ben kay nakoy tal mo koy fay micro yi mo koy tal mo koy fay di nga gis lampe yi ak micro yi ci lima yonni amplificateur yi parce que sonorisation bi amna ben bu ma ci gis sank xamatuma fan la ko romb sono yek yep vidéo ah donc vidéo surveillance la régie vidéo la femme régie son ak régie vidéo vidéo surveillance ak commande de toutes les ouvertures tous les équipements installés biñ koy def dañ nan waji ñi jaay climatiseur ce société yi nek ci kaw dañu bëgg ko xamé ne ki day tok janok ordinateur lu ci am sax balam ko balam moy dam machine bi wax ko ne man kat jangoro bi dal na ma ñu deug dem top top donc la mosquée est une mosquée intelligente ñaari fibre optique la ben de base ak ben de secours donc ñaari boucle optique lañ am pour que en cas de jappelen jappelen toujours que la mosquée puisse fonctionner bo xolé ci décoration bi fi ak feulé di nga gis ne amna patch ñu bayyi lampe yi même lolu dañ koy calé par rapport ak décoration bo xolé trouille nekul au hasard amna fu mu dem ci biir décoration bi du tomber ci wèd gi dañ ko calé ba fi muy tomber moy ci diggu décoration bi même chose pour yu xonk ye la nga gis moy yi donc c'est pour sécurité incendie bi le système de détection de fumée ak détection d'incendie donc yoy yep dañ koy bon prévoir nañ ko ci djuma ji ga lolu c'est normal c'est un établissement devant recevoir du public qui respecte les normes di ngeen gis ci biir ñaata buntu la parce que en cas de panique quelle vitesse d'évacuation def ci am solo mais yu yep amnañ notice de sécurité bi def nañ ko protection civile etc djuma ji fi buntu ba la nga gis gaay di tawax camion pompier meuna fi jaar donc bu fekente ne dara dafa am camion bi meuna dugg ba yexi du taxaw fele etc dispositif incendie bi amnañu bachao wax nañ sank ci courant bi djuma ji tam on est autonome en eau minaré beulé amna forage bu fa nek ci tiat lele amna benen forage bu fa nek toute la mosquée est surveillée par des caméras donc c'est ken ak jawen bu fi bëgg def naka sulu nonu dañ ko gis xana ñu sutural ko rek wayé ku fi lo fi mënti indi rek wa fekk nga fi lu fu lu ko raw wa toute la mosquée nak ci biir esplanade bi ak même aux alentours pour la sécurité incendie bon on a les bâches yoyu xam nga affaire technique la c'est pas mais dañ ci bolé dañ ci doli biir djuma ji dañuy am ce qu'on appelle des robinets incendie armés donc moy yoy ngay ñew donc en cas de problème soxlawul camion bi di dugg fi pour intervenir liko wara fay mu ngi ci biir ba paré dañ ci yok ne ñenti koñu djuma ji bu ci nek dañ ci def ñaari bouche d'incendie yoyu du pour djuma ji pour pompier bu soxla ravitaillement ndox ñu ravitailler ko parce que yene say dañuy gis ne ñom dañuy am problème di wara delu di wuti ndox amna fi 8 bouches buñu waré intervenir fum buñ ñëwé rek dañuy brancher rek ñu ravitailler len biñuy def liggéey bi dañu wax entreprise bu nek dañ lay toftal ay nit ay gune yo xamné dañ leen di jangal ndax ñu mën ci am métier ci ñoñu ñu jangal ñoñu ñu formé ci ñoñu lañuy jël ëlëk ci équipe bi nga xamné mo koy saytu équipe bobu mo fi dess amnañ fi ay bureau prévalent nañ bureau ñom ñoo fi dess parce que lu melni dafa laaj gérer wa du ñaar ñi dëkk ci koñ bi rek pa bi pa baye diw ak baye diw ñoo yor ciabi juma ji lo fa ba dedet
le ouvrage bu melni lolou duko meuna yor dafa laaj xam xam juma ji parti yu bari la daf ci am li nga xamne sama mama ko redone mom ak Cheikh Seydou Nourou Tall ak Seigne Adi Touré bu Fass Touré fi lañu don gamo Seydou Malick fi la don gamo Seigne Babacar fi la don gamo Moulay Abdelaziz fi la don gamo fi fofu lañ tom Seigne Babacar Simansour fi la mujj gamo fi ci bir la mujj gamo donc fi moy juma ji fi moy juma wa taw motax ñukay wax la grande mosquée de Tiaw c'est ça au début li la wol xeyna pour des esprits comme sama yossi li du grande mosquée waye légui nak amnañu grande mosquée wa maintenant il est grand maudane atabil huda qarul qurun maudane suru